salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñu ngi dalal almudir sëñ Fallou Bousso Hassane di ko jéggulu bu baax a baax ci ñàkk a déggoo gi nga xamante ne xañ na am na ci programme bi ni mu tëdde ñu ngi ciy jéggulu bu baax a baax di nuyu mbooloo mi nga xamante ni ñoo fi teew fii ci barab bu tedd bi ci Daarul Mannaan comme ni ko al oustaz waxee dafa bokk ci faaliyaatu daayira ansaaru diinil islaam yi ñuy taxawal bis yu mel ni ci safar gi ngir di ko santale sëriñ bi di ci berndeel nit ñi ci seen ruu di leen berndeel ci xam-xam ngir ñu mën a am ab yóbbal boo xamante ne ni danañ ko yóbbuloo ci màggal gi di ñaan sunu borom tabaaraka wa taala mu yóbbuñu ci jàmm ak salaam. kon mu mel ni duñu guddal ni ko oustaz Ibrahim waxee dañoo tànnoon ay barab bi bokk ci Daarul Mannaan tànnoon nit ay jëmm sëriñ Fallou Bousso Hassane war ko defe tey jii fii ci Daarul Mannaan ñu tànnoon nit ab tomb bu am solo muy al manhaju tarbawi inda Cheikh al Xadim moom lañu sëriñ Fallou Bousso Hassane war a gaaral ñu jële ci ay leçon yoo xamante ne ni danañ ci mën a jariñ tey jariñ ñu tamit ci sunu yoonu màggal jariñ ñu tamit ci sunu ak dund gépp ñi ci ëpp daanaka ay donga lañu ñu ngi ci daara ji di jàng di yaakaar it ni waa dëkk bi danañu génn su ko defee duñu guddal ndax daanaka gudd na ba pare dañuy jox rek sëriñ bi mu dugg ci tam bi kon sëñ Fallou bismillah. auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu bokki jullit yi fi teew bokki taalibe yi ak ñiy dégg suñu kàddu noo ngi tàmbale suñuy kàddu ci jotli ay nuyoo ak cant jëm ci mbooleem jullit yi jëm ci mbooleem taalibe yi ndokkeel suñu bopp ndokkeel mbooleem murit yi ci weeru safar bu màgg bi nga xam ne nii moom lañ dugg ci séentu bis bu màgg bi di fukki fan yeeg juróom-ñett di ñaan suñu borom àgg ci jàmm te man koo joxe ni borom santaane woon ñu joxe ko noonu di sant bu baax bokki waa daayiratul ansaaru diin al islaami yi ci jéego yoo xam ñu ngi koy def ci waxtaan bi jëm ci sëñ bi ak ci lislaam ak yeete ak yeneen activités yi nga xam ñu ngi koy def mu jëm ci wàllu xam-xam ak jàngale di fàttali ku baax ak a ñaanal Cheikh Mouhamadul Moutada al mujahidul akbar mi nga xam ne nii tey yu baree bari ci mel ni bu ñu koy def mën naa wax ne ci ay jeexitam la bokk ñaan sunu borom yokk ay leeram te taas ñu ci barkeem waaye itam ñaanal njaboot gi nga xam ñoom la fi bàyyi ci kilifteef sëñ Mamoor Mouhamadul Moutada ñoom it suñu borom gën leen a dëgër gën leen a kàttanal ba liggéey bi fi sëñ Murtala yéene woon mu àgg fa ñu mën ko fa àggale fu kawe njortam bàyyi ñoog suñu xel ñun tam kàttanal ñu bañ mën leen a jàppale ci liggéey bi ci gën jaa rafeti anam di sant almudir Ahmad Faye mi nga xam ne ni moo dalal jataay bi ci taxawaayam ak farloom di sant ñi nga xam ñoom lañu seqal jataay mi Oustaz Birane ak sëñ Rais président Cheikh Mbacké ci ñi nga xam ñoom lañ bokkal jataay bi di jéggulu bokk itam ci xaw a yeex gi xëy na sëñ Cheikh am na lu mu ci wax am na lu mu ci leeral noonu rek la demee kon ponk bi nga xam moom lañu tànnoon war cee waxtaan tey mooy yoon wi sëñ bi daan jaar ngir defar nit ñi loolu ci lañ bëgg waxtaan tënk bu gàtt xam na ndax waxtu wi ak ni mu dem kon yoon wi sëñ bi daan jaar ngir defare ci lañ bëgg a tënk ay kàddu waaye nag balaa ñoo àgg ci defaree te mooy tarbiye baatu defar bi mooy gën a jub ndax moo gën a jub yar defar googu kon lañ ci jublu dëgg-dëgg mooy fexe ba am nit koo xam ne nii
royteef lay doon jéego boobu nag mënta ñàkk ci képp koo xam ne nii danga bëgg a joyanti wala nga bëgg a jubbanti doxinu askan wu mënti doon bëgg koo tegaat ci aw yoon yaa ngi tàmbale ci defar nit ña ci yoon wi nga xam ne nii dana dëppoo ak yoon wi nga xam ne nii moom nga bëgg a jaarale mbooloo moom te kuy seetlu nag suñu jamono ji ñu toll nii da nga gis ne bokk na ci li gën a manqué mooy defar gu mat sëkk te matale te mucc ci bépp manqué loolu booy xool da ngay gis ne manqué na lool ndax boo demoon ci ñi nga xam dañ lay defar di ko jaarale ci xam-xam boo xam ni dañ koo jëggaani ñooñaat gis nañ manqué ca nekk ñi nga xam dañuy defar te di ko jaarale ci xam-xam boo xam jàpp nañu mooy xam-xamu diine itam la ca manqué moom it xaw naa bari kon dafay mel ne boo ci xool rek da ngay gis ne laaj na kon ñu war a mën a toog bokk xoolaat njàngalem sëñ bi liñ ci mën a jariñoo ci yoon woo xam dañ ci mën a jaar ngir jubbanti aw joyanti wala boog joyanti askan wi te ku nekk ñun bàyyi xel nag ne li fekk tabaxuñ nit doomu aadama mooy fondation bi nga xam ne nii boo ko tabaxee ba noppi loo toj ci kaw mën na ko attan mën naa mucc waaye nag tabax bi ngay tabax lu mu rafet te fondation bi nga ko teg baaxul mën naa am du yàgg wala bu yàggeet jéyee lay mujjee maanaam wala boog la cay juddoo du doon jàmm kon tabax doomu aadama mooy fondation bi nga xam ne nii ci la ñu war a tabax aw askan wu nekk boo ko deful nag ëllëgee loo tabax lu mu mënti doon ak lu mu rafet doomu aadama boobee nga xam kenn tabaxu ko mooy wëlbatikuwaat di ko yàq loolu mooy li ngay gis bis bu set ci suñu mbedd yi di jànkoonteeg moom ci kër yi ndax defar nañ kër yi ba mu rafet defar mbedd yi ba mu rafet waaye nag nit kiñ ci boppam lañ defaragul moo tax luñ defar mu yàqu loolu yomb naa xam poto lamp yi ñu def ci mbedd mi rek misaal la ci da ngay gis ñu defar ko ba mu rafet lool ñaari weer ñetti weer nga romb fa xool yenn yi oto mbëkk ko yenn yi saret mbëkk ko yenn yi ñu fekk pile ya ak yeneen gis ngeen jumtukaay yu bees yi ñu fi def moo doon di tuxal ndoxum taw bi ñàkk gu ñàkk defar nit ñi tax na nit ñi jàpp ne tuurukaayu mbalit la ñu cay tuur mbalit ñoo ñu def ci ñoo ñu branché seen foos ak yeneen ba tax lam doon jariñ mënatu koo jariñ kon dëkk bi lu mu rafet ak lu ñu ko defar bu fekkee defaruñ doomu aadama ci boppam nit ki ci boppam mooy wëlbatikuwaat di yàq lañ doon defar kon defar boobu moo tax sëriñ bi radiyallahu anhu bi mu ñëwee mu tàmbalee ci defar nit ñi balaa def lenn loolu mooy rabbi ashaabaka bil himma wala turabbihim ku nekk xam ne rabbi mooy fi'lu amr bi jóge ci rabba yu rabbi te mooy defar wala boog yar ci ni ñu waxee ci wolof te baatu defar gën a jub kon defar moom ci la tàmbalee door caa teg lam cay teg muy amit loo xam ne nii dañ koy jaawate léeg-léegi mooy diggante defar ak jàngal nit ñoom it ni ñaar yu niroo waaye bokkuñu mën ngaa defar nit ki te doo ko jàngal waaye mën ngaa jàngal nit ki tam te doo ko defar loolu nag bu amee bu ci nekk day manqué ñaari loo gis mu yàqu ci àdduna kuñ jàngal ba noppi te defaruñ ko moo ko yàq ndax xam-xam bu baree te ànd ko defar la muy yàq moo ëpp lu muy defar waaye boo gisee koo xam dañ koo defar bu baax waaye jàngaluñ ko tam ñaari ki jàng day ñëw di ko mën a jëfandikoo ci ay soxlaam te fekk ne mel ne ay nax la ciy dugal moo tax defar gu ànd ko njàng day mel ne bàyyi ma lay gën a ñuróol waaye tam njàng ma ànd ko defar tam ak yàq lay jur kon defar googu mooy wuutale diggante nit ak bàyyi ma dit ak bàyyi ma nag bu ñuy judd day mel ne lu baree bari ñoom ñoo koy niróole waaye nag la leen di wuutale mooy bàyyi ma moom lam judduwaale da du soppiku noonu lay woyaale ba keroog muy faatu waaye doomu aadama nag mooy ki nga xam ne nii melokaan yu ñu judduwaale yi ci baree bari dañ koy defar jubbanti ko ba mu gën a nuróog dëppoog dundinu doomu aadama lekk rek ma des na ci joxe misaal xale bu tuuti buy door a judd moo bàyyi ma buy door a judd ñoo bokk nu ñuy lekk dañuy jël seen gémmañ di ko dëpp ca la ñuy lekk di lekk bàyyi ma moom noonu lay màggaale waaye xale bi nag bu màggee tuut dañ koy xamal ne ko kat booy lekk da ngaa war a tibb sa loxo nii ak nii nga war a lekkee nii nga war a toogee nii nga war a jublu lii nga war a wax bala ngaa tàmbali ak lii nga war a wax boo lekkee ba noppi yooyu moo koy wuutale ak bàyyi ma yeneen melokaan yi ci des yëpp nag ñoo koy niróole kon defar googu mooy lu am solo defar na ku koy def ku nekk da ngay am ni ñu tuddee manhaj mooy programme wala boog méthode bi nga xam ne nii ci nga bëgg a jaaree defar ko ni méthode yi wuutee nag wala boog jubluwaay ni ñu wuutee noonu la yoon yi ñu jaar bay defar noonu tam lay wuutee moo tax sëriñ bi moom bi mu ñëwee ci yoon bi nga xamoon mooy tajjid beesal lislaam bi mu ñëwee
bees wala boog maanaam yoonu defaram woowu mi ngi ko teg ci beesal lislaam googu suñu beesal lislaam bu ñu ko jàngatee danañu mën a jariñ lool ñu mën caa teg suñu tànk ba crise bi nga xam ne moom la ñuy dund jamono ji xëy na mu mën a wàññi ko suñu doxalin ak suñuy jëfin. méthode nag bu ñu ko waxee mooy lépp loo xam ne nii da nga koy def te mu am benn jubluwaay boo jëloon école ci misaal wala boog barabu jàngukaay bu mënti doon ñañ fay jàngal dafa am lu ñuy bëgg ci ñoom la ñuy bëgg ci ñoom ëllëg ñu mel ko nag dañuy fexe ba lépp ñu dëxañ ko ci biir programme bi nga xam moom la leen jàngal bu ko defee mu tudd manhaj bu fekkee dañoo bëgg ñu nekk ay boroom xam-xam ci wàllu diine danañ ci dugal njàngum diine bu fekkee dañoo bëgg ñu nekk ay boroom xam-xam yoo xam lépp luñ jànkoonteel ci wàllu àddina dañ ko mën a régler ci wàllum paj ci wàllu xam-xam yu baree bari loolaat dañ koy dugal ci biir njàng ma su fekkee dañoo bëgg ñu nekk ay nit ñu mucc ñoo xam seen yaram dana sawar baax mel na mu war a mel danañ dugal loola ci biir njàng ma lay defar seen xel dañ ko ciy dugal lay defar seen bakkan seen psychologie dañ ko ciy dugal kon ci tënk mooy méthode bu mënti doon ngir mu mën nekk méthode bu baax mooy méthode boo xam ne nii day xool la nit ñi soxla ci seen wàllu dundiin ci seen wàllu biir jamono laaj ko ci ñoom ñu def ko ca biir méthode boobee nag bu ko defee yar ca ñooña bu ko defee ëllëg si biir ñoom ñu doon ay royteef yoo xam ne nii fañ bëggoon askan wi àgg fa dana fa mën a àgg ak ñoom. mu des nag kon ñu xam kañ lañ war a tàmbalee defar nit ki léeg-léegi da ngay gis ñoo xam dañuy jàpp ne defar maanaam jàng mooy jiitu defar. dañuy def dañ lay jàngal ba noppi door laa defar nit ki boo ko xasee jàngal ba noppi defar ga day wees ci moom ndax loo ko wax dañ la mën andil aw lay teg ci wet ga wala sax boo sàgganee yow muy wax ak moom mu yey la kon defar mooy jiitu jàng defar ma ngay tàmbalee ci njëkk xale biy judd loolu la ñuy tàmbalee defar gi ci tànnal ko way jur moo xam wu góor wala wu jigéen muy soxna ak sëriñ ba ñuy boole ngir te mën caa juddoo ñooñu dañ leen di tànn ba ay melokaan yi ne ci war a ne ci ñoom ñu door leen a boole bu ko defee bu ñu leen boolee lu ca juddoo defar ga dana yomb waaye xam ngeen ni ñëw na ci xaddis yi man ñëw na ci wax yu mag yi ñu baax ñu bare bari yoo xam day tegtale loolu wala ne la nit ki bu xasee judd day mel ne defar ga day weesu ndax fañ ko waroon defare fañ waroon tàmbalee defar ga dañ ko wees te mooy ci ay waajuram lañu waroon njëkk a tànn bañ mel nañ war a mel ñu door leen a boole moo tax ku ne xam ne ne sëriñ bi radiyallahu anhu bokkoon na ci méthode bi muy jëfandikoo mooy ñaar ñu war a ànd ñu nekk mu boole leen te du ca teg benn tënk boo xam ne nii da koy gàllankoor kon loolu mooy li ci am solo kon njàng mi defar gi moo koy jiitu dañuy tàmbali ndax defar moom balaa nit koy judd lay tàmbali te bu nit ki xasee judd itam ñu commencé di ànd ak moom ba sax jamono mi nekk ci biir waajuram wu jigéen dañuy gis ne defar gi day am foofu solo lool ndax xam-xam saxal na ne barab yi nga xam ne ni moom la soxna yi fréquenté bu tolloo ab diggante barab yooyu mën naa bàyyi jeexit ci xale bu juddoo moo tax mag ñi daanañu aaye ku toll fenn fi muy dem ci barab yu baree bari xëy na xamuñ ko woon dëgg-dëgg waaye sax na ci xam-xam ne soxna bu tolloo diggante barab yi muy fréquenté mën naa bàyyi jeexit ci xale bi bu juddoo kon loolu dañuy sàmmante ak moom xale bi itam bu juddoo rek lañuy daal tàmbali defar bi ndax wax nañu ñaari at yu njëkk yi xale bi am nga xam ne du feragul ñaari at yooyu am na solo lool ci dunduk doomu aadama surtout wàllu rawat na ci wàllu psychologie am ëllëg bu màggee da ciy bàyyi jeexit yu baree bari boroom xam-xam dañ ci gëstu ba ci joxe misaal ne la bari nañu xale yi mel bu màggee ba mu koy dal boobu fekk na sax mën naa am mi ci ñaari atam yu njëkk ci la ko dale ci misaal rek ñun la léeg-léeg nga gis xale boo xam ne nii day ragal muus nit ku ragal muus mu ndaw ci misaal boroom xam-xam yi gëstu nañ ba gis ne loolu bokk na ci li ko mën a waral mooy xale ba mu nekkee tu tànk lool muus mësuñ ko tilloo googu mu tilloo nag dañuy jàpp ne day jeex du jeex waaye day am fu mu koy denc ci li ñuy wax la sonor wala boog mooy inconscience foofu la koy denc saa yu gisatee muus rek da koy fàttali maanaam situation boobu nga xam dundoon na ko bu ko defee mu am tiitaang yooyu nag misaal la ci ne kon diggante boobu bu am solo la ñu war cee topp xale bi ci fànn yu baree bari naka noonu bu demee ba commencé xàmmee yooyu itam ñu am liggéey bu baree bari boo xam ne nii war nañ ko ca def ci sàmm ko ci yu baree bari bu demee nag ba xàmmee nag ñu door commencé di ko jàngal xam-xam bi nga xam ne ni day fekk si defar moo tax kon képp koo xam ne da ngaa tàmbalee ci jàng rek bàyyi ba xale bi toll ci dal jàng nga door ko bëgg commencé defar day mel ne defar ga day mel ne dana jafe ci yow wala boog day fekk sax mu weesu kon noonu la ñuy jàppee liggéeyu sëñ bi ci wàllu defar ci fànn yu baree bari yoo xam ne nii sëñ bi wax na ci lu baree bari
ñu gis nag ne xale bu àggee ci ñu war koo defar am na ñaari méthode yoo xam ne nii moom la ñuy defare nit ndax nit buy judd itam ku nekk dafa am ay man-man yoo xam ne nii yàlla daf koo def ci yow kon la ñuy sàkku ci kiy defar rek mooy mu fexe ba man-man yooyu nga génne ko sa bopp nga génne ko sa biir mën koo jëfandikoo waaye du jàgg da ngay am sa yeneen xalaati bopp ak sa pas-pasi bopp yoo xam moom ngay ñëw rek daal koy sol xale bi jàpp ne loolu mooy defar moo tax méthode bi ci gën a efficace te sëñ bi daana ko jëfandikoo mooy li ñu tuddee al tawlit nag maanaam ci wàllu wér gi yaram lay am maanaam kii rewli jigéen bu ñu koy rewli kii rewli la muy def loolu moo tudd tawlit maanaam dimbale soxna si ba mu am gone loolu moo tudd tawlit ñu ne la nag mécceem kuy yar wala mécceem kuy defar moom mécceem sage-femme ñoo yem maanaam soxna si bu tolloog diggante war a mucc bu ñëwee ki koy rewli mënta jël place am dafa am doom waaye da koy jàppale ba doom ji génn ci biiram naka noonu itam kii defar buñ ko indilee xale bi lañ bëgg ci moom mooy mu fexe ba jàppale ko ba man-man yi nekk ci biiram mën koo génne mën koo jëfandikoo waaye waxuñ mu jël yëf boppam wala boog mu jël place xale bi fas yéene def la xale bi doon def loolu bu ko defee defar ga day daal di mel neneen moo tax sëriñ bi daana ko jëfe lu baree bari mooy boo ñëwee day xool man fa nga gën a mën rek mu fexe ba jaar foofu ba defar la ci am na yu bare bari am na nii danañ ko ci am ku nekk boo ñëwee sa man fa mu gën a fese mu di la fa jëflante ak yow ba jaare ca ba defar la te loolu mooy defareen bi ëpp solo ci nit sëñ bi nag ci defaram daana ko séddale ci ñaari xaaj bi ci njëkk mooy defar yaram wi bi ci topp mooy defar ruux gi defar yaram li muy jariñ mooy nit ki boo koy defar ruux gi yaa ngi koy tàmbale ci defar yaram wi moo tax kenn ci mag ñi sëñ bi defaroon bi muy tàgg sëñ dafa ne rabba qulubana wa ajsamana fal kullu saafin wa naahin nee na dafa defar sunuy yaram ba mu nëtax ba ko gis xàmmeem ko defar sunu ruux ba mu set wicc ba ko ñu gis man ñoo roy loolu mooy sëñ bi ku masaan ñëw mi ngi tàmbale ak yow ci liggéeyub loxo di la liggéey loo ci loxo ba sa xol toj nga tàmm coono tàmm liggéey mu door a yéegi yow ci état bu defar ci wàllu ruux kon defar gi mi ngi tàmbalee ci defar yaram wi ba xel mu sell mën caa jaar jóge joxe moo tax daani teer bi yu bare benn ngeen gis ñu ko daan samp xale yi di xëy dem tool ak gont tool buñ jàpp mukk ne maanaam sëñ bi li mu ci bilboon mooy dajale alal wala dajale mbay lay jógee ca mbay mi waaye jumtukaay la woon boo xam ne nii da ci jaare ngir defar yaramu nit ki ba noppi bu noppee boo ko defee defar ruux ga door a ñëw door ko fekk si kon loolu benn la ci yoon yi nga xam ne nii xaaj yi nga xam ne nii dana ñëw ci defar jumtukaay yi sëñ bi daan jëfandikoo nag ci wàllum defar mën naa bari lool buñ demee ci xasidatu xuqal bukaa dañuy gis sëñ bi di ci lim yu mel noonu fi muy waxeen arkaanu bayt jamil qawmi arbaatun bihaa yu assasu bunyaanul wilayaat nee na ponk yi ñuy tabaxe néegub gaa yu baax yi wala boog ponk bi ñu tabaxe doomu aadama rek ci la jubla wax nee na ñeent la am na sax fu muy limi nopp ñeent waaye fii ñeent la fii lim bi ci njëkk mooy xiif moom mooy noppi nit ki balaa nga koo mën a defar dëgg-dëgg da ngay fexe ba mu miin noppi nangoo taxoo ak noppi xam ngeen ne ñëw na ci jeexee ñuy wax ne law kaanal kalaamu fiddatan la kaana sukuutu dahaban dañu wax ne wax bu doon xaalis bi maanaam gànjaru xaalis maanaam noppi moom bu boobaa wurus lay doon wala or lay doon ni or gën a fooreen xaalis noonu la noppi gën a baaxee wax ju bari surtout bu dee wax ju amul njariñ moo tax tàmmal nit ki noppi mu xam fi muy waxe ak waxtu muy noppi ak waxtu muy wax loolu am na solo lool ci kuy defar doomu aadama te nag baraa na nit lu muy rëcc lu mu wax waaye néew na lu nit di rëcc loo xam ne nii waxu ko moo tax mën a téye saw làmmiñ ci buntu defar doomu aadama ci la ñuy tàmbalee ñëw na ci hadis fi sallallahu wax ne al muslim man salima al muslimu man salima an naas aw muslimun min lisaanihi wa yadihi bala ngaa mën a nekkub jullit dëgg-dëgg nit ñi dañuy mucc saw làmmiñ te làmmiñ boo ko tàmbalu noppi maanaam du mën a mucc nit ñi duñ ko mën a mucc ndax foo toll yaa ngi wax ci ñeneen moo tax sëñ bi noppi rek la daan njëkk a def ci doomu aadama bi wax nañu am nga nag ku mu doon defar ci mag ñi tàmbaleeg moom ci noppi nee na saa yu xasa masaan xëy ba ngoon jot da koy laaj bis bi tey loo ci wax bu ko waxee mu wax ko lam ko ci wax nee am na benn bis mu ñëw mu laaj ko ne ko tey moom loo wax mu ne ko tey de xanaa am na ku ma nuyu ma wax ak moom nanga ma jàmmanteeg moom laaj ko waa kër gi mu ne ko loolu di baax na waaye ëpp na fexeel ba wàññi ko nga xam ne kon wax ji maanaam noppi ci la daan tàmbale ak nit ñi ci defar leen mooy bi ci njëkk kon fexe ba nit ki nangoo taxoo ak noppi ci jumtukaay yi defar yi ci la bokk bi ci topp mooy jiwo xiifal nit ki xam ngeen ne li ñuy wax tam biir bu xasee fees
bànneex rek moo ci topp maanaam benn nelaw moo ci topp wala yëg-yëgu bànneex moo ci topp moo tax xiif mag ñi daanañ xiifal seen bopp wala boog ñañ daan yar daanañ leen xiifal ngir mën a def ci ñoom jikko yu baax yu bëgg a def ci ñoom. am na ci mag ñi koo xam ne nii wax nañu taxoo na ak sëñ bi lu mat 2 weer wala lu këpp loo xam ne nii seen dund ci bis benn nga bu baraay la daan doon ak benn kubéeru ndox seta la kenn kubéeru seta la ndox moom la daan jëfandikoo waxtu ba waxtoo delsi loolu lañ jubloon mooy rey bànneex bi nit ki yëg ci bu amee bu suuree bu lekkee ba suur bànneex boobu mu yëg moom la ñu rey ci moom ak yu mel noonu kon xiifal nit ki ci ba tey ci buntu defar ko la bokk dañ caa teg sax wa jiwoon tawil bi ci topp mooy néewal ay nelaw nelaw it xam ngeen ne damaa jëlale sax ku bëgg a àgg ci yàlla waaye képp koo xam da ngaa bëgg sa àdduna bi dong jag da nga néewal say nelaw bu ñu demee tey ci réew yi nga xam ne ni ñoom dañoo gëm àdduna di ci dox jéego yu mat sëkk da ngay gis ne dañuy teel a yeewu lool du guddee tëdd lool wala ñuy teel a tëdd lool teel a yeewu lool ndax maanaam li ñuy nelaw day gàtt maanaam ñi nga xam daal seen bëccëg ak seen guddi doo ko xàmmee bu baax a baax ndax fu ñu toll rëg-rëg ji mi ngi yëngut kon nelaw dafa bokk ci yi nga xam ne nii bu ko nit ki barilee mën na koo gàllankoor ci façon yu baree bari kon boobu bokk na ci yi nga xam ne nii booy defar nit ki da nga fexe ba aw làmmiñam gàtt mu ñeme xiif ba noppi ñeme néew ay nelaw bi ci topp nag mooy ons la te mooy beru nit ku ñeme wéetaay bala ngaa mën a defaru da ngay ñeme wéetaay moo tax sëñ bi dafa wax ne yàqu-yàqu bu baree ci jamono aw lay ëllëg du doon nga dem bokk te ñu yàqu déedéet la nga war a def mooy boo gisee ñëpp yàqu nañ te mënu leen defar yow nga dem beru foo xam ne nii da nga fa mën a defar sa bopp am na ñoo xam bu àllaaxira suñu borom nee na bu ñëwee suñu borom day naan lu leen teewoon a jaamu yàlla ñu nekk ñun kat dañoo gis doon maanaam dafa mel ne daal dañoo nekkoon ci nit ñi yàqu kese yàlla da leen wax ne xanaa suuf si yaatuwutoon ngeen mën a gàddaay dem feneen foo xam da ngeen fa mën a jaamu suñu borom subhanahu wa taala kon loolu doon aw lay bu ëllëgee waaye nag beru googu sëñ bi dafa wax ne boo koy def na nga ànd ak gaañu baax yi nga xam dañ la mën a jubbanti ci ay melokaan ak defar kon yooyu mooy ponk yi nga xam ne nii ci la jumtukaay yi nga xam bokk na ci sëñ bi daan jëfandikoo ci defar doomu aadama mu teg ca nag ne boo demee nag ba yooyu am ci yow nga am décision nag fas yéene wuti koo xam ne nii fas yéene dox jëm suñu borom subhanahu wa taala mun la boobaa nag da ngay xool koo xam ne nii da ngay ngoy ci sunna salaam waaye nag taqoog koo xam ne nii day jaamu yàlla te du jàng ci zahir du jàng ci baatin nga ànd ak moom kooku tam bu lay wommat daf lay wommat ci xam-xam bu ànd ak jaamu yàlla waaye itam da lay yar ci nga bàyyi aada nag bu ñu ko waxee fii mooy yiñ tàmm def yu bare bari yoo xam ne dañ ko tàmm jàpp ne mooy lay war a nekk te fekk na day doon loo xam ne nii du dëppoog ni nga xam ne moom lañ bëgg xale bi mel ko ëllëg kon yooyu bokk na ci jumtukaay yi nga xam ne nii sëñ bi daana ko jëfandikoo ci defar doomu aadama méthode bi ba tey bokk na ci sëñ bi méthode bi mu daan jëfandikoo ba tey bu ñu demee ci xoqal bukaa bu ñu demee ci Minanul Baaxil Xadim dañuy gis ne sëñ Basiir daf ci bind di wax ci xasiidat xoqal bukaa day wax ne xoqal bukaa wu day dafa mel ne sëñ bi ñi mu ciy nettali mooy mag ñi nga xam ne ni ñoom la nekkaloon Touba ci njëkk ja doon leen yar bi mu sancee Touba mag ñi fi nekkoon ak moom yan moom leen daan jaarale Cheikh Mouhamadul Basir ci taxliilam analyse mu def ci xoqal bukaa nee na ñoom la sëñ bi nettali ci xoqal bukaa moo tax mu ne bokk na ci méthode bi mu toqawoon ak moom mooy méthode boo xam ne dëppook sariya ci tàmbali ba ca feeba lépp sariya lay doon kon nit ki boo koy defar la nga koy defar war naa dëppook sariya bu set wicc waaye itam ànd ak xaqiiqa boo xam ne ni day leer nañ ci la sëñ bi tabaxe woon mag ñooñu ci la jaaroon tam ba yëkkati seeni pëstéef ba mu kawe lool bañ demoon ba lépp luy xeetoog ak maanaam lépp luy xeetoog ak gariisa lépp luy xeetoog loo xam ne daf koy judduwaale ñu demoon ba mu set wicc ci ñoom xeeti bànneex yëpp demoon nañ ba rey ko ci seen bakkan rey ko seen biir ba dara mënatu leen a gàllankoor ci àdduna loo xam day dox seen digganteeg suñu Boroom subhaanahu wa taala moo tax seeni ruux setoon ba àgg ci dara ju kawe joo xam ne nii dara mënatu ko woon a moom itam bëggatoon dara ci àdduna lu dul àgg suñu Boroom subhaanahu wa taala te loolu la sëñ bi doon tënk ci ni ñu ko waxoon léegi rabbi ashaabaka bil himma wala turabbihim bi dars faqat loolu lay tënk ci kii bi sëñ bi nag loolu lépp bi mu koy def dafa am lu mu jublu woon ci nit ñi mooy defar ñoo xam ne nii fa mu bëgg ñu jëm fa la ñuy jëm moo tax ci xasida xoqal bukaa bu ñu fa delloo dana ko fay leeral di wax ne tariquhum qasdu wajhillaahi duna hawan mahal usuli lati tan fi ar-ru'unat nee na ñooñu yoon wañ jaar
dañ caa jaar te yàlla dong tax te àgg ci yàlla dong tax te lenn luy xeeti bànneex du ca nekk ñu jiital ca tuub gu sell lool tuub gu set wicc goo xam ne da leen di raxas seen bàkkaar waaye itam ànd ak ragal yàlla gu ànd ak yaakaar ko yàlla dañ koy ragal ba noppi am ci moom yaakaar ne lépp dana baax waaye itam bari woon lu ñuy jàq lool ci seen bopp ndax jàpp ne la leen war lépp defuñ ko fu ñu toll dañ jàpp ne ñoom leen war defuñ ko moo tax day mel ne ci tàngi la ñuy dëgg ànd ak nit ku dëdd koo xam ne nii day won àdduna gannaaw fii kulli faanin lépp loo xam day jeex nit ku defaru dëgg-dëgg mooy koo xam ne àdduna du ko gàllankoor alal li àdduna du ko gàllankoor alal jooju ku nekk xam ne sëñ bi am poñ-poñ it la ko doon def day def tam nit koo xam nit ku sàmm lay doon nit ku sàmm mooy koo xam ne nii lépp lu muy def da cay jiital ak ragal yàlla lépp lu muy def da cay xool loo xam lépp luy xaw lu war a nuróog sikk la da ko cay moytu door nag wakkiil li sunu borom subhanahu wa taala ànd ak muñ goo xam ne nii duñ tàqali ko ak moom mu ne defar ñooñu defar tam dañ lay wan yoon wi jëm ci sunu borom mu leer nañ ndax ay bëbëstal yoo xam ne nii day wàcc ci ñoom ñu koy mën a jàllale ci nit ñi kullun lahu himmatun yarqa biha abadan ila azizin mu'izin bil futuhaat ku nekk ci ñoom amoon na pëstéef boo xam ne nii moo koy yéege ci sunu borom subhanahu wa taala ànd ak ay ubbiku yoo xam daf koy leer def muy gis yu baree bari xam nga ne ruux mooy force boo xam ne ni bu ñu ko defaree ba mu set mën naa def ay defin yoo xam da ngay jàpp ne lii du defee doomu aadama fekk na ruux gu sell moo koy def moo tax sëñ bi ci xuqa dana wax ne bu ñu la defaree ba noppi da ngay gis yu nëbb yoo xam ne nii bëtub xol a koy gis waaye kuy bëti neen du ko mën a gis lépp da ngay jàkkaarloo yow mu leer naññ ci yow kon yooyu yenn la ci yi nga xam ne nii sëñ bi daana ko defare ci daana ko jëfandikoo ci defar doomu aadama mu mel nag ne kon bu ñëwee suñ jamono ji tënk ko loolu lépp lañ cey mën a jariñoo mooy ne kon ñun tam war nañ cee mën a roye ba ndaw yi ñu tollool ñu mën leen a defar ba bañ mën a jur melokaan yi nga xam ne nii moom la sëñ bi defaroon ay nit ba mu jur leen muy mag ñi nga xam ne ñoom la ñu waxtaane tey jii ndaw ñi nag ngir ñu mën leen a defar jaare ko ci yoonu sëñ bi la ci jëkk mooy danañ jox importance seenum njàng xale yi toll ci jàng ñu jàngal leen te bañ leen a sàggane te lañ leen di jàngal it ñu xool nañ leen koy jàngale ak lañ leen di jàngal lu mu doon ak yoon wañ leen koy jàngale ñu bàyyi ko xel danañ bàyyi xelit xale bi ñu defar ko ba mu lam jàng mu mën koo jëfe mu doon loo xam da koy mën a pratiquer bu dee diine na ko mën a doxe di ko jëfe bu dee xam-xamu àdduna na ko mën a jëfandikoo ci loo xam day jariñ askan wi loolu te ñu bàyyi ci xel baax ndax xam nga ñu bare bari danañ jàngale diine waaye nag dañ la koy jàngal théoriquement rek waaye pratique bi day des lu baree bari te jiile du lu ñuy théoriser du ay wax rek waaye aw doxalin la woo xam dafa war a feeñ ci nit ki bokk na ci tam il faut que ñu maanaam jox importance suñ jamono ji ak lay ñëw ëllëg kon danañ fàttaliku démb ngir mën cee sukkandiku ngir tabax tey ngir ëllëg mën a baax kon bi ñuy jàng démb sëñ bi lam njàngaleem sëñ bi ci démb bu ñu koy jàngat lañ ci jublu mooy mën a tabax koo xam ëllëg dana amal njariñ askan wi dana jatam ñu bàyyi xel jàngal xale yi bañ am dañu wax xel xalaatin woo xam ne nii day mën a critiquer nag bu ñu ko waxee baat bi moo mel noonu waaye critique mënta ñàkk mooy loo gis nga mën koo jàngat xool la ci am njariñ nga mën koo jëfandikoo la ci amul njariñ nga mën koo bàyyi fële loolu tamit il faut que ñu bàyyi ko xel ndax xam ngeen ne léegi wàllum woote yu bari ak propagande yu bari ak yeneen yi jëfandikoo yu baree bari bu ñu yeewul xale yi bañ mën a xàmmee lañ war a jël ak lañ war a jël dana jafe ci ñoom ñu mën a xàmmee la ñuy jël te loolu defe naa da ngeen ko gis jamono ji ay nit ñoo xam ne ni dañuy mbubboo sëñ bi dajale xale yi di leen jëmale ci yoon woo xam ne nii sore na ak wa sëñ bi doon woote lool te xale yi amuñu xel mu mën a natt ñoom li ñuy jëfandikoo moo tax danga gis koo xam day dugg ba ci biir génn tëkku ndax dañoo wax ne loolu day mel ne bool boo xam ne nii dafa taq nga def ci ñam wu baax ba noppi tiim ko du lekk dañoo xam boo tiimee di lekk te te bàyyi bu yàggee da nga àgg ci tilim ja bis bu àggee ci tilim ja nag mën naa am sa xel dana tee nga bëgg a wàcc doo mën a wàcc mooy nag li ñuy gis jamono ji gis mbooloo moo xam da ngay dem dugg ca biir ñu wan la lu rafet lool ci kaw nga dugg bi ca biir boo duggee ba ca biir nag gis ca yu baree bari yoo xam ne da lay wóor ne lii wóote nag li sëñ bi doon jàngale di dootoo mën a génn loolu nag lañ lay tax ñu mën cee aar xale yi mooy ñu fexe ba defal leen xalaatin woo xam ne nii lépp luñ gis balañ caa dugg danañ ko mën a natt ba xam la ñuy dugg lu mu doon ñu door caa dugg il faut que ñu fexe ba ndaw ñi ñu def ci ñoom xam ne mbooloo mooy li tax mën a jëmmal dara sëñ bi jàngal na ko ci façon yu baree bari mbooloo mu nekk da leen daan def am mbooloo ci barab wut kenn teg ci seen kanam muy jëwriñ mënta ñàkk njiit mënta ñàkk waaye nag mbooloo ma ñooy ànd ci gannaaw njiit li lay dox door a mën a dox gëm ne tam nit ñi dañuy mottulente
lépp loo xam dafa indi xeetu xëccoo tam ñu fexe ba xale yi mucc ci loola. ndax xam ngeen jamono ji léegi dem nañ ba sax damaa jëlale lislaam waaye kër maanaam yoonu sëñ bi sax léegi ay kër lañ ko def day gis man kër sëñ diw laa bokk kii ne kër sëñ diw laa bokk jëflante sax léeg-léeg day indi jafe te loolu wuute nag li sëñ bi doon defaree mag ña kon loolu tam ñu bëgg na ko bàyyi xel. kon nag la ca mujj mooy il faut que ñu taqale diggante xam-xam ak aada ak cosaan xam-xam moom ñëpp ko bokk waaye nag ku nekk da nga am sa aada ak sa cosaan kon ndaw ñi tam bu ñu leen di jàngal surtout raw na ñun dañuy jàngale ci làkk boo xam ne suñu làkk ñenn ñi ci arab la ñuy jàngale ñenn ñi jàngale ci tubaab te làkk bu mënti doon buy ñëw day indaale aada ak cosaani waa ña ko moomoon loolu nag buñ teel to xamal ndaw li ne ko lii ñu lay jàngal kat am na ci loo xam aaday jàmbur la waaye xam-xam bi nga soxla yow jëlal xam-xam bi te bàyyi leen seen aada loolu bu ñu ko teel def ci xale bi day màgg jàpp ne lépp daf ko war a jëfandikoo mooy waral nit ki jàng tubaab ñëw tubaabe du xam-xam tubaabe aada ak cosaan léegi-léegi nit ki jàng arab ñëw naare ak naare du xam-xam waaye aada ak cosaan loolu nag tàqale ñaar yooyu dana tax xale bi mën koo ràññale la ca mujj nag mooy ñu fexe ba nit ñi yittewoo ci xale yi ñu xool seen wàllu wér-gi-yaram lépp lu ci jëm ak lépp lu leen di may kàttanu yaram ñu leen cay xiirtal ndax mooy tax ëllëgee seen xel bu duggee ci seen yaram ñu mën koo jëfandikoo naa rafet anam kon xam naa sas dañuy tënk foofu rek ndax waxtaan wi xëy na di jéglu baax a baax di ñaan suñu borom àggalañ ci bis ak jàmm ak salaam te nangu ñu lañ cey def wasalaamaaleykum wa rahmatullah salaatu llazi fi kulli sahrin wa fi safar hamani hala maahin maal absa wa safar